Feugeula a ngi noonu Ndala ngi noonu ndeysaan Modou Feugeula Modou Feugeula a ngi noonu ndeysaan Modou Feugeula a ngi noonu dugg si ndeysaan Modou ngi noonu ndeysaan le 5 juillet la war a bëre ci arène nationale diggante ba Njaxas gi ndeysaan ànd naag waa Diamaguène waa écurie Bosco Sow waa Mbedd Fass waa Fass Mbao nañ ko bàyyi xel tey nee naa la képp ku ne la Aliou Korné tey gis naa la fi tey gis naa la fi daa fi waaw 14 combat préliminaire kii ma xam ko def ndeysaan sos a ngi doon ndeysaan champion sos Moussa Nall ndeysaan Soss a ngi noonu
daal waay Jam Sow 2 ngi noonu ndeysaan Jam Sow numéro 2 Jam Sow ngi noonu ndeysaan le grand champion Jam Sow numéro 2 waaw Fawrousse a ngi noonu Fawrousse yegg si na ndeysaan mbokk ndey koy jur le grand champion Fawrousse a ngi noonu ndeysaan Bosco Sow foo ngi noonu le grand champion ndeysaan yaa wax loolu ndeysaan Fawrousse a ngi noonu le grand champion Jamarloo TV Jamarloo TV
5 juillet la war a bëre ci arène nationale. Attention Modou Feugeula
Fass gi ak Modou Feugeula mi nga xam ne tey moo fi woote open presse bu mag bii min nañ ko si moom saa yu wootee sa xel day dem ci Feugeula mel na ma saa yu wootee sa xel day dem ci Nees saa yu wootee sa xel day dem ci Tidiane Faye ak ñoom Sentel bu Lamsar ndax xale bii produit ñooñu la waaye mu jëm ci bis bu rëy di bis boo xam ni soxla nañ ci mobilisation ni ngeen teewee nii tey ci open presse bi ñu ngi leen ciy xaar le 5 juillet ci arène nationale ngeen def mobilisation ndax nee naa la grand combat du combat bu ndaw mbokk internet yi ginnaaw bi mu defee tous ak chorégraphie ambiance am ak mbokki mbërëm dañuy ñëw ci question réponse bi nga xamante ni moom lay am ak digganteem ak presse bi Modou Feugeula nuyu nañ la ziar nañ la. salaamaaleykum mbooloo bi ginnaaw bañ sant yàlla julli ci sant suñu ñaari waajur di sant Baye Fall yi fi teew yëpp di leen di sant di leen gërëm rawatina suñu dëkkandoo yi dëkkandoo bëri na Fass Mbao ñu ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di baalu ñëpp àppa ñu ngi baalu ñëpp àppa di nuyu waa Fass Mbao bu baax a baax ay see Fass Mbao di nuyu ay see jàppoo rawatina Medina Fass sama ay see Medina Fass ñu ngi leen di kontaan bu baax daal waaw parce que gis naa ni ngeen ma taxawoo taxawaay bi rafet na trop jël nuyoo bi rek di ko teg ci grand Mor Samb ak suma grand Aziz ak grand Amel Diouf ñu ngi leen di nuyu baax a baax grand Guerrier ñu ngi nuyu dëkkandoo yëpp ak grand Mour Ba grand Mour Ba ñu ngi koy nuyu baax a baax waaw su nuyu jigéen ñi ñoom asubali ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax Ndiol Dorobe Medina Fass ñu ngi nuyu ñëpp Cheikh Manda ay say jàppoo suma grand Ndiaga Thiaw Khalil Diallo ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwuñu kenn bépp grand frère bu teew ci open presse rek ñu ngi lay nuyu baax a baax du nuyu sama doom nday yi ma jàppale ci bés bi ba mu réussir tey ku ci mel ni Karim taalibe Baye Amdi Karim bi Baye Amdi Kayre ñu ngi koy sant baax a baax di ko gërëm ku ci mel ni Lino bu Modou Feugeula ku ci mel ni point final ñu gën nga xamee ci Baltan ku ci mel ni Daaru Adja doomu parcelle bi ñoom Armé Dieye waaw ñoom ñëpp maa ngi gërëm di leen sant baax a baax ku ci mel ni champion daal waaw Bas Pape Thierno gars yi bàyyiwuñu kenn daal waaw bu leen jóg nga jëm ci bis boo xamante ni am na lu mën a yokk ci sa carrière waaye adversaire bi nga jëm ak bi nga jël nee na boo xamoon doo dugg ci moom ndax dañ laa dugal ci diggu sërëx te dañ cee dugg te dina la sërëxal. waaw di obligé rek di béyee bu baax a baax waa Thiaw sa xiir ñoo ma indi combat bi waa Thiaw sa xiir. daa mel ni ñemee adversaire bi de. ak Baye Diagne ñu ngi koy nuyu bu baax a baax Baye Diagne borom Touba. waaw xam nga problème mooy. saaga yaakaar naa xeex la. man yàlla dafa def ni damaa juddu fekk ngeen bi ci kër gi. yóbbu naa mbër bés bu mag mu ñàkk yóbbu naa mbër bés bu mag mu daan comme bés bii bés la comme bés yëpp xëy na moom moo koy yéenu moom mi nga xam mës ta bëre grand combat mais bu samedi incha allah dina xam ne adversaire yi ñu doon am ak adversaire bi du benn. mais moom nee na boo laajte woon doo dugg ci moom. déggoo li ma la wax wallahi bu samedi dina bëree ba Lamine mi laal suuf man maa la wax lii. maa ngi gis muy sóoraale xeex bi xeex siw ma dama lay jàpp daan la drapeau jàmbaar la drapeau muuru pàcc la yaa ngi dégg li nga bëree ba sa Lamine laal suuf incha allah. mais dañoo gis ki ngay bëreel yaa ngi koy woo si bëree te saa yi nga jàppee ci ngemb day fiti jarga ndox yow baabu xar jëppal la est-ce que yaa ngi soor loolu. waaw ñun yàlla xam na ne dañoo mbapat dañoo jàng bëre xëy na dóor bi lañ favorisé ma am samay mbokk waalo yu dëkk Grand Dakar yu baax ñoo leen nuyu au passage waalo yëpp ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen sant bu baax a baax si combat bi ñu dëkk Grand Dakar ñu dëkk Jaksaaw waalo waa Diamaguène ñëpp nañ ñëw toog seetaan waa Grand Dakar nañ ñëpp ñëw ma jàngal ko bëre jàpp bi bëre bi daan bi si kattanu yàlla nee na li nga gën a doy waar ci yow mooy li ngay communiqué ak li ngay bëree du benn adversaire yi nga bëree yëpp da ngaa war a xeex bi dem bëri ñoom nee na nga dëggal sa bopp sant jaaga. non man sama combat yëpp damay duma soog a daan. mais bii damay ñëw jàpp daan si kattanu yàlla. lu tax ngay daw xeex bi. mënuma xeex moo tax damay jàpp daan incha allah jàpp daan parce que dañu daa mën a bëre. bërekat la. waaw comme daa mën a bëre. ma ñëw jàpp ko daan ko. waaw bii amul lenn lu ma ciy def di ci spectacle amul soxla ma dara spectacle fulla ak fayda ak jom combat bi xam naa fu ma mën a yóbbu baax a baax xam naa fu may yóbbu baax a baax kii du ma ak moom sax te buñ bëree la 5 ba pare
dina xam ne adversaire yi ñu doon am ak adversaire bi du benn. Assane Thiaw adversaire yi nga doon am ak adversaire bii du benn Assane Thiaw ma xamal Assane Thiaw laa lay wax Njaxas gi Assane Thiaw adversaire yi nga doon am ak adversaire bi du benn la seen ñoo ñu jàppale wallahi di nga bëre ci la ligne noor boo yaakaaree 5000 dem nay nax sa bopp lamb ji maa ngi yow 15 dañuy bëre lu leer laa la wax amul daw yow amul leen dama lay jàpp daan la incha allahu rabi. lan lañ ci mën a xaar ci côté mobilisation su ko defee ñu di ñëwaat question. waaw côté mobilisation bi côté mobilisation bi di sant yàlla bu baax a baax a baax. incha allah incha allah. di ko defaral lu rëy drapeau bi maa ngi indi daal bu ma ko dama lay defaral. incha allah drapeau sama drapeau la. incha allah billahi kay defaral la incha allah dinañ ko defaral bu gaaw. mobilisation bi. billahi wallahi. li ciy wax bariwul parce que waaj nañ lépp lu ñu war a waaj wax dëgg yàlla booy yëpp laay waxal yéen booy ku ci bëgg a dem incha allah rabi samedi ci suba ñëwul gàlle bii dañ koy maye bii gratuit la suma papa fëgg la comme ni ma ko daan waxee papa yi mbëri fëgg la suma papa yi mbëri jënd na bii yëpp jënd na bii oto yi gratuit la añ yi gratuit la bii gratuit la ñëw leen ngeen ñëw añ ba suur dugg ci kaar yi yéen a may dégg ku ñëw dugg ci kaar yi ñu jox la bii ñu ànd stade bëre bi daan bi ñëw feete ko fii ci Médina Fass ak ASC bi waaw parce que Modou maa ngi lay ziar. ASC bi lu baax ASC bi ñoom benn programme bu ñu tuddee samedi incha allah rabi ASC bi ñu tuddee benn programme samedi incha allah te nekkul Assane Thiaw moo koy yàq Njaxas bi ko yàq dama koy daan ñëw Médina Fass ñu feete ko incha allah rabi. mais Modou maa ngi lay ziar bu baax a baax. waaw indi maa ngi lay fay. dafa am ñaari sorties yoo xam ne da nga kaa def ñu gis beneen Modou Feugeula bokk na bi ñu daan gis muy sa digganteeg Siteu bu 205 ak sa digganteeg Mame Balla bu Pikine ñu gis xeetu bëre bi nga ci bëre est-ce que mën nañ koo xaar la 5 fii. waaw incha allah rabi bu ko raw ngeen di gis li ma bëre contre Siteu 205 contre Mame Balla contre Sambou Yaboy contre Soldat maanaam moom dafa réeree mbir quoi xëy na xeex bi rek la dajeel mais incha allah rabi li ma ko wax rek samedi dina bëre ba lamine bi laal suuf. ndax soo gisee ma laaj la loolu ñëpp bëre lañ la xamee woon. dañoo gis sa sortie yu mujj yi da ngay teggi bëri teg ne ñëw di xeex lan moo ko waral. waaw des fois boo dajee comme ragal yi mel ni moom da ngay obligé duma leen soog leen a daal mais comme moom dafay teg jàmbaar di jaay ni mën na bëre moo tax damay bàyyi xeex bi bëre la ko mbapat ak moom daan bi incha allah. bu jour ba ndax xam nga li dafay xaar. amul leneen lu ma fay xaar lu dul lan jàpp daan ñibbi amul leneen day ñëw man ngay xaar na ñëw. ndax nee na arbitre sifflé moo tax mu dox sa kaw. day ñëw déggoo li ma la wax xanaa day ñëw na ñëw nuuru man ngay xaar. est-ce que mën nañoo xaar li Feugeula def si làmb. nga def ko li ci man du ci Feugeula chaque jour ma wax leen ko. Feugeula maa ko dàq bëre. maa ko gën a mbabat. maa ko gën a oos. li ci man du ci Feugeula. foo nekk loolu. lu leer laa la wax. non dama xam sama bopp. dama xam sama bopp. kii du ma ak moom te incha allah la 5 di ngeen mën nangul far force. na ñëpp ñëw bàyyiwuma kenn jàmmagal. na ñëpp ñëw dagg ticket toog ci kaw seetaan ñu xool Grand Dakar na ñëpp génn ñëw toog ci kaw ñoom noiro ñoom ñëpp maa ngi leen di gis ñuy feemu ñëpp ku laa ma ji amal importance képp kuy jàppale Njaxas maa ngi lay woo ñëwal ci kaw nga toog seetaan képp kuy jàppale Njaxas gi laa wax de ñëwal ci kaw nga toog seetaan incha allah ba 5 samedi kon ñu bàyyi nga wax maa ngi dégg ñuy wax waxu mayaar waxu mayaar waxu mayaar waxu mbayaar bi li ñuy wax amul ñun dugal nañ xaalis bu mat une semaine kuñ ci woo duñ jël ay saaga lay def waxu mbayaar bi kuñ ci woo ay saaga kenn ñemewu ci mbayaar. léegi di gërëm waa waañ bi rek di gërëm waa waañ bi bu baax a baax a baax di gërëm waa tuur bi ñoom Binda Ngaay seen tuur bi bàyyiwuñu kenn waaw maanaam tuur danañ ko woy quoi danañ ko woy bàyyiwuma kenn quoi ñoom ñëpp ku ci lim da ngay juum di jël nuyoo bi rek sama yaay Binda Ngaay di ci nuyu Adja Diallo Mama Diallo di ci nuyu Dada ñoom Yacine xale yi jéeme Fodé Aïssa Sarr bàyyi ñu kenn nday xujo Jaara Thiaw ñooñu su may jigéen lañ même bu dul lamb sax dañuy ñëw suma kër nekk ak man ku ci mel ni Jaara Thiaw ku mel ni nday xujo ñooñu su may jigéen mention spéciale nogay bu sëñ Fallou Gassama nogay bu sëñ Fallou Gassama waaw ñu ngi leen di woo baax a baax nday amee jawaru Pouba Diallo ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi ak séeri Khalil Dior ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci combat bi ñu ñëw ci waañ bi jàppale ñu ku ci mel ni Khalil Sonko ku ci mel ni Khalil Sonko ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci waañ bi ku ñu mel ñoom Assou ñoom Fama
di mel ni ñoom Mariama ñoom ñëpp ñu leen woo ci bis bi ñu ñëw jàpp di bés bi maa ngi ñëw ci waaw ñoom ñëpp maanaam dañ ñëw teel a ñëw toog añee gisee dañuy foofu képp kuy toog si añ sa gisee ñu gàlle ñu gis ci wàññi doo am gisee ñu gis si wàññi la sa gisee ñu foofu di sant suma kër si di sant suma kër si liggéey loolu ñëw bu baax a baax si combat bi waaw liggéey loolu ñëw métti moo tax ñaxas gi dafa xamul moo tax muy wax mais bu xamoon li métti ak Serigne Bamba du wax di nuyu Sora rek ak kër suñu xale kër si bureau baate di gërëm kër si yëpp bàyyiwul kenn daal suñu kër si yëpp ñu ngi leen di jege baax a baax naan leen kontaan naa waaw di ci nuyu léegi di ci nuyu ku ci mel ni waa Diofior di leen jaale sam papa di leen jaale sam papa Abdou Ndama Thiam di leen ñaanal yàlla yàlla na yàlla yërëm Abdou Ndama Thiam Zos bu jàmm gën yàlla na yàlla defal les arènes Meuz borom xolu ki ñaan bi Meuz yàlla na yàlla defal jàmm am combat yàlla may la ndam seen buy di nuyu Omar Bass bu Serigne Saliou Omar Bass bu Serigne Saliou ñu ngi koy nuyu baax a baax borom daaru ñu koy sant baax a baax di leen gërëm di nuyu Samba Ndour ñu koy sant baax a baax di leen gërëm di gërëm Ousmane ñu koy gërëm baax a baax di leen sant di nuyu sama papa Père Niang mention spéciale di nuyu taw Pa Ablaye Pouy kooku suma papa la waaw di nuyu Seydi Mara ñu ngi nuyu baax a baax di nuyu Jéelaani États-Unis ñu ngi koy nuyu baax a baax Jéelaani Suisse ñu ngi koy nuyu baax a baax di nuyu ñu may jàppale ñëpp Fallou Gassama di nuyu waa Daara Jolof bu baax a baax si combat bi di nuyu Dourou Mara waa Betende ñu leen di nuyu baax a baax di nuyu waa Gambie waa Casamance Afa waa Casamance ñu leen di nuyu bu baax a baax parce que jàpp nañ ci lamb ji di nuyu Seydi Mara Socé yëpp ñu leen di nuyu baax a baax di leen sant ma naa leen Thiatou Fass daa am combat Thiatou Fass bébé Laurent Papis Junior dañoo am lamb ñu leen ñaan yàlla gars yëpp nañ génn jàpp si Guy Fass ñëpp am lamb comme gars yi mobilisation bi ñëpp dañ jàppale affaire xam ne Fass waaw benn Fass ñun ñëpp benn lañ